asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou Fatou ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant man la Mohamed Diassé seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Sénégal yëpp waaw te di leen masa bu baax ci koor gi. waaw leçon du jour comme li ñuy wax tout le temps rek parents yu bëri ñu ngi tardé seen doom parce que boo amee sa doom da nga koy jàppale mu réussir waaye tàllal ma rek may ma jox ma ñu ko ni di yónnee dépense à vie. ñaata sénégalais la dal ñaata Modou la dal ak Fatou ñaata bëri na moo tax yéen ngeen war a am xel da ngeen war a am xel mosoo gis Sénégal ngay dund ba ñu ne la xoolal doy na li nga yàgg yónni doy na ça fait des années ngi nii 15 ans yaa ngi yónni 20 ans ngi nii yaa ngi nii léegi daal damaa bëgg nga xalaat sa bopp nga jéem a jël sa tey jéem a tabax même xel boobu dina la ko xel te loolu sa papa ak sa yaay ñoo la ko war a wax say mbokk ñoo la ko war a wax say sœur say frère ngay bokk ndek bàyyi ñoom ñoo la war a tegal mais léegi da ngay yow léegi doomu jàmbur sax moo la koy tegal di la ko yéene nga xam ne ñi amuñu xel ñi seen bopp rek lañu dem maanaam dañoo jël seen bëgg-bëgg jiital ko te Sénégal ñun ñoo bëgg lu yomb bëgg a toog croiser les bras golo di béy baa bi di dundee loolu moo war a jeex moo tax yéen a war a am xel yéen a war a mus parce que tey bu fekkee yàlla may na la opportunité moo xam yaa ngi ci un cadre wa yaa ngi liggéey bu baax au Sénégal wala même yaa ngi taab am sa tuuti weccet wala nga nekk bi bitim réew bu fekkee ñoo amuñu xel li olof Njaay wax rek boo xam ne bul saay na bu dee na du ma la wax mais dinaa ko jëfee nga koy gis ma voilà sa boppam la gën du bañ ñaa la moo tax nit ku ne da nga war a lijjanti sa bopp c'est pas parce que sa papa ak sa yaay dafa raté àddunam ñu bëgg a raté sa àdduna te li ñu raté sa àdduna mooy commencer par di la tàllal loxo waaw loo am di leen ko jox yow nga ñoom ñu bëgg a tekki yow nga bëgg a tekki mënut a nekk du dem kenn il faut que am ke koo sacrifier moo tax loolu da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax du question da nga bañ say parents wala non déedéet mais dañoo def seen vie yàlla dafa leen joxoon seen vie voilà defuñu dara seen vie demuñu jàngi xam nga wutiwuñu xam-xam jéemuñu wala même bañ doon liggéey jéemuñu ko jaayante à fond wala jéemuñu réaliser dara donc ba demee ba nekk màggee nag ci naa rien donc fooy nga sa àdduna donc doo ñëw nag jël say yaakaar di ko teg say doom yéen nag yéen a war a am xel ngeen muus def jéem a defar seen àdduna waaye boo leen toppee ñoom dañoo raté ba pare léegi ko raté ba pare nag boo ko toppee tamit xool ne moom ngay moon parce que day bëgg morom te jamais ñu toog di li nga defee nañ toog ñoom di la yërëm am na ñoo xam ne li ñuy daj fii nii bitim réew yàlla rek ka xam parce que gis nga ki nga xam te ni tukkiwul munul xam fii ñi li ñuy daj fii tubaab bi du la may dërëm liggéey boo gis dafa metti te loolu yàgg nañ ko wax yàgg naa ko wax samay vidéo donc ba tax na yow yaa war a njëkk a yërëm sa bopp ni ngay njëkk a yërëm sa bopp mooy xam ni ngay wàññee sa xaalis doo naa leen del leen làqatu sa sëriñ bu xamee ñaata lay fekku dina la tegal ay addi yoo xamante ni saa doo xam fu muy teeroo doo ko attan say waa kër bu ñu xamee ñaata ngay fayeku billahi man la ngundu ginaar sa doo ko am say mbokk wala même sa jabar bu fekkee mu ngi foofu yooyu yëpp yow yaay organisé wu ba réussir yow boo réussir ñoom ñëpp ay mucc te loolu ñoom ñoo waroon taxaw di la ci jàppale di la ci tegal mais ñoom duñ la ko xelal parce que buñ la ko xelalee xaalis bi nga xam te ni moo naroon dem ci ñoom moom mooy dem ci sa kër moo tax yéen a war a nit moo tax moo da nga war a intelligent buy faat da ngeen war a muus kenn du liggéey di jël sa alal yëpp di ko yónni Sénégal di ko jox say parents pour lan teg ko fan yaakaar ne dina la ci génne du la ci génne de te gis nga comme ni ma la wax rek li leen yàgg ndax di leen andi religion voilà say parents loo ko defal voilà loolu yëpp c'est bien vrai mais day fekk yow nga mucc ba pare boo loolu yàlla moo ëpp yërmande nit foofu mais boo liggéey la du la jox dara waaw yàlla moo ñu ëpp yërmande foofu loo bëri yéen moo ñu ëpp yërmande moo ñu sàkk voilà boo liggéeyu leen du la jox donc ñoom tamit aussi tamit ñu ci bëri loolu la donc man li may wax rek tout le temps loolu dama ko yàgg gis donc jamais benn parent bu toog ba xolam ba feral la yow yaa leen di feral waaw joxe à vie amul fenn fu dul Sénégal amul fenn fu dul Afrique ci loolu rek lañ di yaakaar seen doom ba keroog ñu dee nit da ngay am xel sa doom da nga koy coacher tey li may def nii ay parents ñoo ko doon def toog ak seen doom di ko coacher defal lii jëndal terrain xaaral ma jàppal la voilà di ko yërëm mun na la yónnee la dépense di la toppatoo nga xam ne dépense mooy farata boo feebaree ñu faj la jeex na li si des yëpp mënul ci ñàkk nga toog di coacher sa doom te tey sa doom bu tekki yow tekki nga mais non am na ci ay parents yoo xam ne jëndoon nañ terrain am seen kër bu dee seen doom bu commencé liggéey rek ñu ne voilà tabaxal ma sama kër nga jël xaalis bi yëpp jël tabaxal say kër boo liggéey yow yaay perte parce que yaa ngi ak say frère ak say sœur tey bu paa bi génnoon àdduna wala mère bi génn àdduna munoo fekk yow la nga ca def sax moo ëpp léegi ci paa bi def mais ñàkk nga ko perte nga ko moo tax man leen kër bàyyi doo ko tabax jamais da ngay tabax sa kër ba pare nga doon leen jàppale ñoom parce que ñoom seen àdduna bañ ci tolle dañ ko raté tey am na ci ay parents yu ci bëri dañuy iñaan seen doom yi de duñ la ko won mais dañuy iñaan dañuy soxor bu ñu sañoon doo leen romb moo tax tout le temps ñu ngi lay tegal ay doléances yoo xamante ni duñu bëgg nga raw leen boo taxoon tey bëgg a tabax sa dana noonu dafa teel xale nga bàyyil ba sa kanam yooyu yëpp parce que bëgguñu nga raw leen waaw moo tax yow yaa war a muus soo xoolee xam say parents nu ñu mel ñu leen a xam sa waay xam jikko moo ko gën boo leen xamee jikkoom da nga leen di nëbb jant bi da ngay noppi la ngay def buñ ko xam nga defee man ba may tabax si sinon kenn yëgu ko dama ko làq
parce que maanaam bul yaakaar ne léegi c'est pas parce que yéen a bokk ndey ak bàyyi rek nga yéen lañ la lépp de déedéet am na ñoom dañ lay soxore iñaan te yéen a bokk ndey ak bàyyi di bëgg a compétition ak yow yooyu yëpp moo tax da ngay làkkatu def li ngay def ba nga pare boo paree nag xoolal duñ ci man dara voilà xam na doo leen mën a bàyyi mun ngeen di xuloo waaye mun leen bàyyante à vie parce que parent dafa fort kii nu mu sax famille dafa fort mais sam boppam la gën a du bañaal moo tax yooyu yëpp dina leen ci bàyyi xel waaw Sénégal jamais ñu feral la yeeyu leen di feral amuñu xel waaw bëgg a yaakaar sa doom à vie loolu fan la am fan nga war koo jàppale mu tekki mais yow lu mu liggéey nga ne ko ceex jël kan lee réussir te tey bu ratee bu ñibbisee xool ñëpp lay woon ginnaaw bul am nga xool Sénégal am déjà boo amulee rek kenn doo respecté waxtu wala nag nga xam ne am nga ngay caaxaan ba daanu bis boo ñëwee di nga ko fa tëgg di moo tax yooyu yëpp dañ leen ci bàyyi xel dee leen lijjante seen bopp nekk leen ci seen mbir boo léegi doo am dara looy rëccu wala nga toog fi naan wala samay mbokk ñoo lekk sama xaalis wala say waa kër lu ne laan defal tey maa ngi nii tey ñu may woon ginnaaw dina la woon ginnaaw parce que amuñu xel du ci bëri amuñu xel yow yaa war a am xel xam li lees waxul ne da ngay xam li lees waxul jóg ca ba ngay teel boo amee say parents yu gentil wala yoo xam ne yu xam àdduna di la teg ci yoon ne la Modou kat dama bëgg a tabax kër jëndal terrain dafa ni xoolal say nawle ñu ngi fi gënuñu la nangam comme ñi ay parents yu baax lañu soo yónnee xaalis sañu mbaa soon ñu la mbaax li méttiwul defal rek li nga xam ne loolu nga mën xam naa ne tukki dafa métti te kenn xamul kañ ngay ñëwaat des fois sax mun nga ñëw sax doon néew yooyu yëpp noonu loolu parent boo am xel moo koy def wala parent boo xam ne du yaakaar sax ci doomam comme sama classe gi man yaakaaruma samay doom sama doole laa yaakaar donc parents yi boo ko amee sax mën nga comprendre mais parents yoo xam ne amuñu xel seen xel yi gàtt ni seku loolu yow yaay muus am nay parents yoo xam ne foo leen fekk ñu ngi dox ci ay xew ñu ngi dox ci ay màggal ñu ngi dox ci ay loo xamante ni xoolal jëmalewul Sénégal kanam duñu dox sax ci farata waaw lépp ci lu ñàkk fayda dina la wane la lii laa soxla léegi li boo ci toppee nag nga naan da ngeen di jàpp seen bànneex sa toroxtànge ci boppam ngay tàmbale noonu te balaa nga koo xam ñu dem ba jëmm jamono di nga toog ne grand bi waxoon na ko de mu ngi noonu donc bàyyi leen ci xel defal leen seen àdduna ba pare ñoom seen àdduna dafa wëy ba pare li naan béy wéy xaw ma wéy na mbuus xaw ma ni ñu koy waxante yéy na mbuus xaw ma looloo leen dal waaw nit ki ba ngay jeune nga koy jaayante man tey lu ma am su ma ko amoon ba heure bi nii kon fa laa koy jëlee 53 ans donc loolu la da nga koy nit da nga koy préparé sa retraite da nga koy préparé donc yéen préparé leen balaa ngeen di toll comme ñoon tamit dem ba toll seen âge ngeen xool ngeen nekk ci même situation parce que ñoom ci situation boobu lañ nekk te boo def loolu yow jàppale sa bopp ci même situation bi ngay nekk moo tax sa xaalis yëpp dal ko denc di tabax sa kër di def sa avenir li nga mën ngay dimbale say waa kër te bu leen won ñaata ngay am ñaata ngay fayeku la ngay lijjat yëpp buñ ko xam nel pattatee voilà bu su ma dem ba réussir nag nga doo ñëw ne leen xoolal tay papa dama la ba woon kër gi lii laa ak lii loolu jàll duñ ci mën dara fekk mucc ko ba pare mais boo leen toppee wallaay ngundu ginnaaw doo ko am waaw amuñu xel moo tax yooyu yëpp bàyyi leen ci xel te ñun Sénégal ndeysaan dañoo yàgg a mooñaaleeg ñaan ak yaakaar ci nit te bu njëkk bu ñu daan def hospitalité c'est pour jàppale doomu aadama mais dañoo def ba dañ cee abusé waaw ñi ñaa ngi teel ñi ñaa ngi feñaa bëgguñu def dara parents yi tamit ñu ngi toog xoolal amuñu benn ambition jëmuñu jàppale seen doom xam nga tout le temps ñu ngi lay gën a yokkal dëkk baa ngi ni gën a métti da nga war a yokk sa loxo voilà te xamuñu fii yow li ngay daj yow yaa ko xam yaa nekk fii ak ñun mi nekk fii ñoo ko mën a comprendre mais ñoom comprendre ñu de ñoom nañ da nga leen yónnee ay numéro ñu dem di ko récupérer donc yeewu leen seen bopp nekk leen si seen biir saa su ne nekk leen si seen biir saa su ne nekk leen si seen biir saa su ne bu ëllëgee doo ko rëccu